ma fee bàyyi. Barta si wu nag li mu nii yee. So mu ànd ak man ñu dem para fee. So si tëb ni alal tu para fee. I just want to go back to the things that you explained so far and seek for clarification. When we were told that Papa Nyang was dead, why do you think that your husband would also be dead at that time? What relationship does your husband have with Papa Nyang? Mu ne gane yow si wàllu bi nga xamante ne wax nañu la ne comme Papa Nyang dafa daan yow si yow ban nekk la Papa Nyang nekkoon ak sa jëkkër te yow nga comme ne tam sa jëkkër daan. Papa Nyang mbokkam la ñoom ñaar ñoo doon ànd. Fii si sa lettre yi andi tuwaab dem ma ko fa teel. Mu ne ko man duma daw. And he told him no, I was not running. Ndax bu ma dawee. Because if I run. Ëllëg dinaa ñibbi Balanga. Tomorrow or day after, I will return back to Balanga. Mu ne ko su ma demee lan laa leen di wax. And if I return to Balanga, what would I tell them? Duma daw. I will not run. Dinaa taxaw xaar leen. I will stay and wait for them. Moo tax. That was why. Bi ñu am ku ma call ne do kii Papa Nyang bi muy waxee fële ne Matar bi ma waxee. That's why somebody called me and said to me Papa Nyang. Waaye balaañ maa call Matar wax na ma ko fële. But before they called me. Matar told me. Matar wax na ma si clinique bi ne Papa Nyang rey nañ ko. Matar told me at the clinic that Papa Nyang was still dead. Waaye dañ ko capture waaye nag loolu man nanguwuma ko woon because xam naa ne suñu reyee Papa Nyang dootu faa du ko dundaat. But that was captured, but that did not placate my worries because why? I know that where Papa Nyang was killed, God Paul will not survive. Loolu Papa Nyang déggul na ko because bañ ko ne nañ daw daf ne du dem parce su demee ëllëg Balanga du xam lu moo nekkal li bàyyi doo xaar la. He stressed the point that Papa Nyang said he was not running because he was worried about what to say to his people in Balanga if he ran away. Waaw relationship bi nekk seen diggante. Relationship that existed. Moo tax ñu ànd a dee. That was the reason why both of them went together.